What up guys, what up guys, what's up everybody, sama guy. Yeah, before going fast, yeah bro, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. You got my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Mane, Tagut from Belgium. Amadou Dam Diagne suma chéri Kumba Mane, you know what I'm saying, Jeme Salon. You got my Omar Fall, Nyao Sikim, Jeg Sala, Famota from Kër Massar, Fat Silla. You got my sama guy, tu vois. Moi sama guy, je vais parler de trois choses. Damay njëkkee ci Ngoné Ndour, après ñëw ci Mo Gates, après dem ci Alpha Con, il est con quoi, Alpha Con, il y a con dans son nom. Mais voilà boobu noonu, tu vois, ñu xool générique bi rek, lu fi yàq ko ñu defar ko. Defar ko, ñu defar ko, lu fi yàqu ñu defar ko, ñu defar ko, lu fi yàqu ñu defar ko, defar ko. Alors gars yi bu ñu xoolee générique ba pare démb ba ki dem dama seet xool kii benn télé de la place tu vois Ngoné Ndour ñaa dañ koy auditer quoi tu vois léegi moom comme excuse moom elle a dit que ni entre Youssou Ndour et Macky Sall le courant ne passe plus quoi loolu tax Macky Sall bëgg ko auditer créer kii quoi Youssou Ndour quoi tu vois man xamoon naa ne andu dëmm moom du yàgg tu vois léegi man Ngoné fi may ñëwee ak yow mooy Ngo man mënuma concevoir tey ji ñu dénk la benn entité quoi tu vois ñu dénk la ko Issa Fil nga koy gérer pas y a pas longtemps on t'a donné 1 milliard xaw ma 2 milliards pour nga séddale ko artistes yi seen droit d'auteur tu vois te loolu xaalis état bi la léegi ñu ne dañ lay auditer nga ne léegi Youssou Ndour lu ma wax Youssou Ndour mooy kii mais su ko neexee léegi ñun mën nañ jàpp ne yow tey bi ñu lay jox loolu noonu SODAV bi ñu la koy jox parce que Youssou Ndour entretenait de très bonnes relations avec Macky Sall lu tax te au moins bu ñu la gisoon ne la tey jii yow Macky Sall dala jox poste bi parce que sa mag Youssou Ndour tax nga ne déedéet parce que je suis compétent moo tax ma jox ko léegi comme que yow ba muy neex kenn déggu leen mais bu mu naqare bu leen kenn dëgg amoon ngor ba ngeen di juboo dala doon jox léegi xoolal nga téere loxam non yéen rek leen ko seen biir mais bu ci dugal Sénégalais yi wala nga ñuy jéem a jaxase Sénégalais yi c'est la même chose que Aby Ndour avait fait tu vois Aby Ndour toog na gars yi jox ko conteneur si town bi mu teg fa ay bagages am tu vois mu teg ay bagages am ba pare gars yi di ko jël parce que foofu fa nekk muy jéem a jooy fii di prétendre effet lancer vidéo deedeelu mais dafa war a xam ne moom bi Tanor di dund dafa doon privilège Tanor nekkatu fi elle n'a qu'à subir les pots cassés donc Ngoné sa problème rek la ko te nga gën a xaalis bi quoi rendre compte da nga ko war a def ku ñu jox budget yi 1 milliard ak yooyu noonu soo paree war nga ni man artistes yi laa jox ñii 120 000 ñuy 3 wax fi nga defal lépp mais ñoo dañ lay audité nga duñ la audité yaay kan ba kenn la audité yow Ngoné Ndour boo amee Youssou Ndour Macky Sall ba ñu am problème suñu yoon new ci mais tu dois rendre compte c'est pas parce que frère du sœur Youssou Ndour nga wala affaire nga kii yow fekkee tu n'as rien à te protéger yow yaa war a sawar sax ne gars yi leen ngeen audité ma yaa war a sawar ci loolu man su ma dénkoon tey kees jëluma ci dara su ñu ma booy vendredi nañ daje toj ci kees gi wala ñu jox ma benn xaalisu ngénte wala dënj ma jënd si ay nag ay kii ay canette ak lu ne togg mu ñuy togg mba ne yooyu ñu ma foo ko def damay yaakamti pour rendre compte si on a rien à se reprocher donc bàyyi sama xit dof yooyu ngay wax quoi beneen bi je vais parler de Mo Gates xaw ma Mo Gates laa koy tuddee quoi tu vois au revoir frère Mo Gates man Mo Gates laa koy tuddee quoi kooku du Gates Mo Gates gay rëy Mo Gates gay rëy xam nga man lu mënul concevoir tey jii yow nga yor xaalis Issa Fil yor xaalis rek dafa ne yow tu prends les gens pour des comment dire des maanaam xam nga des moins que rien quoi des va-nu-pieds quoi tu vois di nga gis gars yi xam ne balaa may day ñu naan yaa moom sa xaalis lu la neex def ci moo ko liggéey na ko yàq man damaa nit ñoo ñu wér nañ est-ce que wér nañ mais yow sa yaram yaa xam moom est-ce que da nga def taatu leen ci mbedd mi mais tu le fais pas parce que tu veux pas offenser les gens ou tu veux pas t'offenser yow sa bopp tu vois yaa moom sa bopp pourtant du question ne yow li nga moom rek loolu neex nga ciy def population bi am na lu ñu moom ci yow mais nga jël affaire bi tey di boo dalay xaalis gars yi di ko balee artistes yi nii nga siy glorifier wax nga ñàkk jom Issa Fil naan ay millionnaire xaw ma lan en dollar milliardaire en franc CFA billionnaire en franc guinéen tu vois ton argent tu peux le mettre où tu veux tu vois mën nga ko sànni fu la neex mais yi ngay xànju nga war a bàyyi wane bi nga war a bàyyi ça c'est pas notre culture boo koy def dafa ko américain yi quoi ma ñëw loolu bu doon Amérique gars yi duñ la faale parce que ñoom tàmm nañ loolu ay stripteaseurs ñuy sànni ay affaire comme ni ko waxee ay stripteaseurs loolu mooy make it rain nga jël affaire yi di sànni Issa Fil ak yooyu noonu quoi donc man contre ma la parce que sa xaalis yaa ko moom tu en fais ce que tu veux mais bul offenser nit ñi loolu du suñu réalité am na gars yu bëri c'est des milliardaires mais doxewuñu ko waxewuñu ko tu vois mais da nga bëgg a wane wu quoi di fa defante fii te ëllëg boo demee y a des problèmes yow am ni te yàggatul nañ dem ba si kanam su xoolee la sa xaalis daf ci lu la neex mais respecte les gens quand même respecte les gens dafa mel ni xale bu jigéen bu sol lu gàtt sol lu sexy yow ay awram nekk ci biti gars yi comme moom sama yaram
ah mais daa am loo xam yaa ko moomoon sa bopp am yaa population bi yéen ko bokk donc tu nous respectes quoi soo amee say coggumaan nga ñu lay tagga ay booy fisaw instant boo amee say coggumaan yoo xam ne ñoo lay jaamu yow après bu la neexee nga def ak ñoom ni nga def te xaalis boobu man j'aurais bien aimé nga ñëw ma récemment y a pas plus kay ay 3 jours bërg démb ma gis benn daam bu toog nga nekkatul a jëkkëram tànk bi enflé booy sama yaram dafa daw mais kooku li ngay def noonu nga jël xaalis bi ngay pasare nii ah di ko may ñoo xam ne tey ji ëllëg bu méttee waxuma la Las Vegas boo nekkee Mbour sax duñ la fa fekk tu vois donc defal social bi dafay ko noonu mayel kii sa milliardaire nga da nga bëgg a def lu baax rek mais di jëndale iPhone 12 yi jéggi gars yi seen wërsëg la nag man balaa ma kenn ku la may xaalis jël mais man moo gat laay waxal da nga rëy gat boo bëggee def social ñëwul jënd ay ambulance indi fi dem buntu hôpital yi ku fa ñëw amoo loo ko fajee ay xaalis ak yooyu noonu Saint-Fil nga ñëw nga jéem ko faj nga jël xaalis faje ko loolu foofu moo ëpp yaa asi na xam foofu moo ëpp yool parce que yaa xaalis boo am na fu mu faj am na ñu ko gën a yittewoo mais ngay wane fii affaire yi nii waaye moo gées xëy des ni non ça yow ma ñu jàmm waay soo ko waxee nag am seetaan xam dañuy taxaw daan non moom xaalisam lu ko neex la ciy def parce que jiy peut-être ya non man Sénégal yi man dama xamul lu muy wax tu vois maa ngi dugg sànq gis benn gayen ma seen vidéo gayen bi di commenté naan suñu association bi amuñu xaay moo boo ñu dimbali woon gëm leen seen bopp yàlla mooy joxe ki mu leen jàppee mbaam ñëw fi di ngandalu naa ne kii ba amal xoolal mais Sadio Mané moo la pëla gisoo ko muy def yooyu noonu gars yu bëri ñu ngi fii fees dal ak xaalis mais defoo ñu noonu da ngay ñëw di ñoddi ay kii ak affaire noonu c'est vraiment honteux quoi moo gat laa lay tuddee feneen fi may tëjee mooy tey jii ci Alpha Condé dans Condé yaa con je suis désolé pour les gens ñoo sant con xam naa Sénégal samul ko sant Condé mais dans son nom sax day définir boppam il est trop con quoi tu vois da ngay dem ba am ay 80 ans di xëccoo nguur Saint-Fil mais gars yi xam ne gëm nañ ne dee kam na est-ce que xam nañ ne adduna du kër ah mais yow ay Guinéen di dee ci mbedd mi comme ça nii di révolté wu dee yow sax pour lan pour le plaisir d'une seule personne pour l'ambition d'une seule personne doomu jàmbur yi nga leen rey comme kaña ah te gunóor mënoo ko defar fel bi ngay rey sax wala yow bi ngay rey sax wala yàlla bu loxoon defar ko mënoo ko defar donc il faut respecter la vie humaine quand même ah mais agrippé wu ci pouvoir mais ñii lu leen dal ñii la mu seen bët ah yeneen bu la ko ay pression extérieure taxee sa waroo ko nangu tu vois mais ñëw des Guinéens sont en train de mourir de souffrir yaa seen dëkk neexul y a une très bonne communauté guinéenne au Sénégal dañuy bëgg di ñëw fii daw ñëw fii am jom des Guinéens di liggéey ay am jom koo ci gis mi ngi jaay café wala koo ci gis mi ngi yor ay mayga wala affaire ni di xas la mais ñooñu bëgg na neexoon dañuy toog parce que defoo fa dara ba pare mënu leen defu leen dara ba pare di xëccoo ay 3e mandat mel ni suñu dëkk bii nii ah mais kaay ma jiite leen yombul kaay ma neexul kaay jiite ñu moo neex waaye kaay ma jiite leen neexul bëggatuñu la mais vous dégagez te tout da ngeen fiy dégager parce que di ngeen di ñoddi fii rien n'est éternel dama la kuy yàlla ñëpp lay jël wàcceel tu vois mënoo ko amee xam-xam mënoo ko jàngee mënoo ko réussir mënoo dara ku matal da ngay dem tu vois te seetaan naa Adi Niass benn bés mu naan yàlla seetaan xam nga ñoo la bëgg mu ne seetaan ñi am xaalis te di wanew seetaan ñu lay bëgg day kontaan ñu ko seetaan ko gën seetaan ka la gën a bañ mooy ki am xaalis te du xew ko waxew ko ni seetaan ko ku la gën a bañ donc moo gat téyel sa gat gi boo amee looy kii ñëwul sa mbokk yi Sénégal au am na say doomu nijaay yi fi ne wala say cousin yi fi ne yow ngay maye ay 6 millions ci télé bi te au na ma mosoo leen sax wari benn 15 millions dara te boo demee ñox sa yaayee bokk wala ñëw sa kii ni tu vois sauf quoi tu vois parfois tu perds tes mots quoi tu vois óoruma sax ndax yow Sénégal nga quoi c'est nekku jógoo fële yaay banaan fële quoi tu vois bëri wax quoi sama gars yi maa ngi jégalu wax ji xam na bëri lu muy wax lu ñaaw rek ngeen baal ma ko yaay fer ngeen baal ma xam ne mooy loolu quoi donc loolu laa moon en grosso modo lu mooy wax muy Mo Gates Ngoné Ndour ak le président boo xam ne mooy loolu quoi il est en train de brûler de mettre le feu en Guinée ils ont toutes les richesses mais mënuñu décoller ndax seen dirigeants yi te loolu mooy dénominateur bu doon mathématique ma ne ils ont le même dénominateur commun 3e mandat ak yooyu peuple bi doyal ngay forcé di indi affaire yooyu noonu quoi 2024 mooy loolu mais lii nii na si gars yi jàng rek waa Sénégal ak président yi bëgg am 3e mandat nañ jàng si lii ndax lii jar na ko rey ay doomu jàmbur c'est que yéen sax boo amee tuuti moyen yow bi ñu lay fal Sénégal lay mobilisé wu fal la di waaxu sol say t-shirt di daw nga dem léegi gars yi di la fol di bëgg duñu la nga ne da ngay continuer di kii saa yi nag mooy loolu quoi ñam bu nëb dañ koy tuur tey da ngeen nëb foog ñu tuur leen est-ce que bu leen defee ñamu mbaam sax gars yi dañ ko lekk xajeeg mbaam ko mooy loolu quoi tu vois sama gars yi doo leen cloche bi sama kanam gi ñaaw gi génn maa ngi ñëwaat yeneen si yeneen vidéo bi ngeen naa ñëpp bàyyi fa les hôpitaux ou dans les asiles on les appelle malades mentaux ou même des débiles les fous sont parmi nous plus habiles et plus subtils oh, des fous heureux des fous amoureux des fous dangereux qui sont accros au pouvoir et aux grosses galettes. Ils nous laissent comme pour boire l'écho des armes à feu et des machettes. Ils mènent le peuple à genoux avec des dettes
prennent la poudre des scampettes avec des grosses mallettes. Ils ont tué Kadhafi et Lumumba. Et même Sankara. Ils ont tiré sur le capitaine à bout portant. Boum. Et tout ça pour le pouvoir. Et tout ça pour la renommée et l'argent. Ça rend fou, ça rend fou, Ça rend dingue. ça rend fou, ça rend fou. Le pouvoir et l'argent, ça rend fou. Ça rend dingue. Le pouvoir et l'argent, ça rend fou. defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko ñu defar ko